La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha. barke maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina ñu yëkkati fi ay bayit yoo xam ne bis bi day yeyoo bis bi ci jàmbaar joo jëli Cheikh Ibrahima Fall. alhamdulilah nu àndandoo di sant buur bi rabbana julli ci Mustafa alayhi sala gërëm Sëriñ Tuuba ca kaw ngir yàlla maam Cheikh Ibrahima Fall bilaay nun Fall nun naw nañ la lamp bi leer na dootul fay Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. waa kay jërëjëf mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziare ñu ngi ci màggalu ko maam Cheikh Ibrahima Fall bis bi nga xam ne suñu jàmbaar ja sëriñ Bassirou Fall Alxuraan moo ko indi fii di diwaanu Touba Mbacké tey nag bis bu doy waar moo ci am muy wàccub liggéeyu sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng mi nga xam ne moo doonoon xalifa maam Modou Moustapha Fall di ko ñaanal suñu borom yokkay leeram bu baax rek yaata xéwalam ñu toog ak sëriñ Talla Ablaye moom sëriñ Ablaye Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaye Mouridina tey dafa ma ne magam moo wàcc ab liggéey ñuy fasaaleel bu baax a baax maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne guddi gi la jote woon gërëm ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul ca Daaru Salaam kon ñaari bis yooyu lañu fas yéenee boole tey muy ak màggal ak ñaan di ñaan rek lépp lu fi ñaan yàlla suñu borom nangu ko témoignage Serigne Talla Ablaye mi def ci Serigne ci magam xaritam wóolëreem léppam moom ñu bokk maam Cheikh Ibrahima Fall kii sëñ Ablaye Fall Ndar meññ ko kii Mamadou Moustapha Fall meññ ko kon nag dañ koy jox rek mu témoigner ci nga xam mooy magam mooy xaritam mi nga xam moo wàcc Baye Talla ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu Serigne Mor Talla Fall moom sëñ Ablaye Fall Ndar nee na mu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax nee na ci bis bii nga xam ne maam Cheikh Fall ci la am ngërëmul Serigne Touba. nee na muy fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmm nee na yàlla dogal na njabootuk Cheikh Ibrahima Fall di ko def waaye nag ku ci am sens waaye nag ki ci am sens mooy sëñ Bassirou Fall moom sëñ Mbacke Fall moom Cheikh Ibrahima nee na ndax bis bii moo ko tàmbali ci jamono Serigne Saliou doon ko woote ca Tiwaawoon nee na bi nga xamee ne yàlla dogal na sëñ Baara Falilu doon na xalifa njëkk ko doon ci sët yi ci ndigalam lañ jële bis bi Tiwaawoon indi ko ci pàkk yi nga xam ne mooy Baye Fall gi te sëñ Abdoulaat joxoon ko njabootuk Cheikh Ibrahima Fall gépp nee na fii ngeen ko fekk tey nag mooy kër sëriñ Abdoulahi Fall Ndar nee na ren nag daa dajeek bis boo xam ne nii mën nañ koo tuddee bànneex waaye naqar da cee am nee na seen mag yu baax ju ñuy wax sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng moom sëñ Modou Moustapha Fall nee na nga xam ne sëñ Cheikh Fall Baye Góor moom la tuddee sëñ Cheikh Roqe mii ko fi nekkal tey nee na yàlla dogal nag mu wàcc ci ab liggéey biñ ko dencee ci fajar ba noppi sëñ Cheikh Abdou Latif dane lépp luñ koy defal nañ ko defal tey ci bis bii te nañ ko defee ca Baye Fall ga nee na moo tax tey ñu ñaanal fii sëriñ bi nee na moom nag bi mu noppee gis baayam sëñ Cheikh Baye Góor la àndal ba noppi koo gis mu ànd ak sëñ Modou Fallilou Fall muy sëñ Modou Aminta bi mu ko noppee gis nag mu ànd ak sëñ Cheikh Jëmb bi sëñ Cheikh Jëmb wàcc mu doon xalifab sëñ Modou Moustapha Fall nee na kon ñu ngi ñaan suñu borom yokki leeram te suñu borom taas ñu ci barkeem sëriñ bi nag fii ngeen ko fekk mooy kër sëñ Abdoulaye Fall Ndar yàlla dafa dogal moom miit mu nekk jëmm ju baax ndax moom it noonu mu lime ci sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng ci ay topp ay kilifaam loolee moo newaat ci sëriñ bii di sëñ Mor Talla Fall mu sëñ Ablaye Fall Ndar
ndax moom it kenn la mos a topp ba fi waajurum nekkee muy sëñ Modou Ablaye Fall waajuram boole ko sëñ Modou Ablaye Fall mu ànd ak sëñ Modou Ablaye Fall ba sëñ Modou Ablaye Fall gërëm ko biir ak biti ñëpp xam ko ba ñibbi àjjana ba sëñ Modou Ablaye ñibbee àjjana it newul fenn di tendeefal dafa daal di jubali ci sëñ Cheikh Jëmb Fall mi fi nekkal maam Serap Fall ba sëñ Cheikh Jëmb demee mu nekk ak sëñ Amdi Modou Mbende mi fi nekkal tey maam Serap Fall sëñ Talla Fall mos sa génn kër maamam muy kër maam Cheikh Fall loolu nag mooy suuxat te mooy ndam kër gii ngeen gis nag ni mu mel ba ñëpp man fee ne tey yàlla ak jëmmam ji moo ko fi def kër sëriñ Abdoulaye Fall Ndar la bi yàlla dogalee mu nekk xalifu sëñ Abdoulaye Fall Ndar ci la ko sun borom baaxee ba mu génne kër gi def ko ba mu mel nii mu mel ba njaboot gépp man fee daje di màggal maam Serap Fall ndax ba mu daan màggal maam Serap Fall booba am na këram gu nekk ne ca ginnaaw foofu la ko daan defee waaye bi mu demee bay sëñ Abdoulaye kër gii feeñ ci la ko daan defar ba mu méngoog jamono taalibe yëpp man fee daje di sant sëñ Touba di sant maam Serap Fall bis bii nag bisum ngërëm la sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng moom ngeen wax borom tawfeex la ndax ni mu doone borom tawfeex mooy bis bii ñu gërëmee maamam moom jaayante na ceeg yàlla ba nu gërëm ko ci ndax dem na ci àjjana kon loolu gërëm mënta weesu gërëm te ki ko gërëm muy sëñ Amdi Modou Mbenda mi mooy maam Serigne Fall Lamp ki nga xam ne moo seede ngërëm li mooy Serigne Mountakha moom sëñ Bassirou te sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng yëkkati na addiyee ba tey dem ci sëñ Mountakha xam na ko bu wér xam na tamit fi lim liggéey sëñ Modou Sa Fall kër sëñ Modou Sa Fall gii ci Baye Fall gi sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng moo ko liggéey ba mu àgg ñëw dëkk fi nekkal fi sëñ Modou Sa Fall kon loolu ab liggéey la boo xam ne liggéey bu rëy la boo xam ne liggéey na ko ci yoonu kër Serap Fall kon loolet ñu ngi koy ñaanal sëñ Mortala mii mu yàgg fi lool ba naal yi mu naalal waajuram bi sëñ Ablaye Fall Ndar mu man koo def te ànd koog nun ànd koog mboolem jullit yëpp ak taalibe yëpp ba lépp loo xam ne naal na ko rek suñu borom defal ñu ci tawféex ak xéewal kon sant na leen bu baax a baax gërëm na leen bu baax yàlla nañ ko teewe at yu bare ci barke maam Serap Fall ni mu fi nekk sëñ Ablaye Fall Ndar nag yàlla na yàgg lool ñëpp a ngi ko koy ñaanal jërë ngeen jëf sant nañ bu baax a baax soxna wa ñu ngi sant bu baax waaw